campagne bi jeexul lu tax jeexul ñun dëgg la ñoo arrivé 3e mais dañuy comme dañuy war a continuer campagne bi ba mu sotti ci kaw ne ki nga xam ne moom moo génn ci jongante bi muy Macky Sall war a daje ak Abdoulaye Wade Macky Sall opposition bi pratiquement ñëpp dañ ko nar a jàppale parce que objectif bi benn la mooy jële fi Abdoulaye Wade donc comme dañ ko nar a jàppale nag il faut que ñun ñëpp aussi ñu continuer liggéey bi xam ne jeexagul dégg nga ko léegi président Moustapha Niasse ba législative yi exactement parce que xam nga deuxième tour bi pour ñun du càgginu présidentiel bi rek mais législative yi également dafa am solo parce que dañu war a refonder la République autour de l'exécutif et du Parlement te Assemblée nationale bi incha allah dafay am solo aussi ñu xeex pour que mu doon Assemblée nationale de rupture looloo tax nag campagne bi dinañ ko continuer ànd ci ak directoire de campagne Macky Sall te yooyu yëpp nag yu ñuy waxtaane la dinañu xool nu ñu koy tëralee ci fan yi ñuy ñëw